suñuy jaar-jaar daal dañu nekkoon nag dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal na station bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. mu ne leen rek moo ñu fi indi mooy ngir ñu jëmmal dëgg ngir ñu fësal dëgg mu ne dëgg googu mooy lan mooy li suñu borom wax ne al insaanu sirri wa ana sirruhu nit mooy sama mbóot man maay mbóotu nit mu ne nag dëgg googu naka la koy dëggalee mu ne moom mooy mu jël li nga xamante ni dafa niru lu bari te wuute mu delloo ko ci kenn ki nga xamante ni foofu la lu bari lu kon mooy lan li fi nekk yépp ñu di ko tudd ak di ko solali yére ñu dàq delloo ko ci li nga xamante ni moom mooy cosaanam gi muy kenn ku yàlla suñu borom gi mu ne loolu nag mënoo koo def lu dul di saxal ci sa làmmiñ wi di dundal ci sa làmmiñ wi ànd ceeg seexal murabbi mu ne baatu dëgg bi nga xamante ni moom mooy baatu kenn gi muy baatu laa ilaha illallah boo demee yoon yi jëmee ci yàlla day bari nañ waaye nag tur nga xamante ni moom la nitu tasawuf yi di yaree seeni ñooñ ba jotal leen ci yàlla mu ne mën nañ koo xaaj ci ñaar mu ne al kulliyaat wala tafsilaat mu ne kulliyaat mooy tur yooyu nga xamante ni boo ko tuddee ci yàlla suñu borom lay dem te dafay ëmb lépp mu ne te bi ci tax ñuy wax mooy laa ilaha illallah mu ne nag bu weesoo loolu ak tafsilaat mu ne loolu mooy al asmaul husna yi mu ne boo jàppee rahman lenn rek lay dindi ci yow te moom méngoog turam mu ne boo jàppee lenn rek lay dindi ci yow mu ne te nag mënoo leen di jàppandoo di bàyyi ndax balaa ngaa nopp yàgg te moom moo muy laa ilaha illallah nga xam ne mooy alkuliyaat Seydina Ali nag karamallahu wajhahu ba nga xamante ni wax na ci téereem bu ñuy wax al nahjul balaaha muy la voix de l'éloquence mu ci leeral mu ne Seydina Muhammad alayhi salaam ñeent ñoo ko wëroon mu ne naafiq yi ñu sàggan ñi ñu gàttañ lu ñi ak ñi nga xamante ni dañoo dëggu te matale mu ne naafiq yi lépp lu Seydina Muhammad alayhi salaam mës a jàngale xam nañ ko jàpp nañ ko waaye bu ñu génnee dañ koy wëlbati ngir seen bànneexu bakkan dañ koy wëlbati ngir yàq ngir xeex diine ji mu ne ñi nga xamante ni dañoo sàggan mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci keppaaru yonent bi tey dañ koy gis tey ci ñun dongo yi ñëw ci keppaaru jëwriñ muy wax waaye bàyyi woo xel ci li muy wax waaye concentré woo ci li muy wax liñ la wax ne booy julli da ngay génne sa xel ci lépp ngir jox ko ci suñu borom mu ne ñi nga xam ne dañoo sàggan mooy ñi nga xam ne bu ñëwoon toog du ñu bàyyi seen xel ci li yonent bi alayhi salaam di wax ba nga xamante ni lañ ciy jàpp lu tuuti lay doon te buñ koy wax duñ ko waxee ni ko yonent bi waxee waaye gëm nañ ne ñoom loolu ñu wax dëgg la ndax dégg nañ ko waaye nañ ko déggee des na mu ne ñooñu mooy ñu sàggan ñi mu ne ñetteel bi mooy ñu gàttañ lu ñu mu ne ñu gàttañ lu ñu mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw fekk benn wax ñu jël wax bi yóbbu te fekk ne seen ginnaaw am na beneen wax bu ñëw dàq wax boobu te yëguñu ko léegi nag ñoom wax boobu ñu yóbbu noonu moom rek la ñuy yóbbu ci misaal Cheikh Moussa nee na julli du jaamu yàlla woor du jaamu yàlla nattu asaka du jaamu aj màkk du jaamu yàlla am koo xam ne loolu rek ci la yem yóbbu waaye fekkewul bi Cheikh Moussa di wax naan jaamu yàlla mooy tawhid boo amee tawhid boo jullee mu baax boo wooree mu baax boo nattee asaka mu baax boo ajee màkk mu baax kon xam nga kee moom benn dëgg ba lay fekkee na ko waaye moom rek la yóbbu waaye fekkewul ñaareel bi nga xamante ni ñëw na ngir leeral lële kon moom loolu rek lay yóbbu moom lay demee mu ne bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoom dañoo gàttañ lu mooy lenn rek la ñu fekkee jàpp loolu yóbbu ko def ko muy seen demin mu ne ñooñu mën nañoo indi sikki sàkk ci nit ndax dalay waatal ne Cheikh Moussa Ka wax te Cheikh Moussa Ka wax te fekkee nag waaye amaana fekkewul li nga xam ne moo mottali mu ne nag ñu déggu mooy ñi nga xamante ni lépp lu yonent bi wax déggee nañ ko ni mu ko waxee jàppee nañ ko ni mu ko waxee waaye yokku nañ ci sax leerlu ci laajaat yonent bi bu baax ne ko lii nga wax lan la ma joxe ci misaal bu ndaw mu ngi mel ni salaatul tasbix muy julli ji nga xam ne dafa ànd ak sikkar bi ñuy màggalee suñu borom nga xam ne yonent bi alayhi salaam nee nañ ku ko def benn yoon rek maanaam ci niñ ko junjee sa yaram araamal na sawara bi mu koy jàngale jarbaatam bi ñuy wax Ibn Abbas nga xam ne bàyyi tëxama ko jur moom la ko waxoon ne ko ndax du ma la jox benn xéewal mu ne ko hakay mu ne ko xéewal googu gumu mu ne ko mu wax ko leeral ko salaatu tasbix bi mu ne ko nag boo ko mënee def saa su ne na nga koy def mu ne ko waa yaa rasulaay bu dee mënuma koy def saa su ne bés bu ne mënuma koo def mu ne ko na nga fexe ba ay bés bu ne nga di ko def mu ne bu ma ko mënul nag
mu ne ko weer wu ne nga di ko def mu ne ko bu ma ko mënul nag mu ne ko at mu ne nga def fa benn yoon mu ne ko bu ma ko mënul nag mu ne ko nga def ko sax benn yoon ci sa dund kon xam nga kooku jot na wax waaye leerlu na ci ba mu set wecc ba nga xam ne noonu la koy jottale Seydina Alioune nag mu ne ñooñee ñooy ñi jara topp te man mii Alioune ci laa bokk lépp lu ma dégg ci yoon lu ma mës a dégg ci yonent bi jàpp naa ko leerlu naa ko ba nga xamante ni xam naa sew-sew yi ci nekk yépp te noonu laa koy jottalee léegi ne Seydina Alioune moomu mi wax loolu kon xam nañ ne ku ko gën a doon référence kon amul ci wàllu diine am na waay joo xamante ni dafa ñëw ñu tuddee ko Zahlab mu tudd Zahlab al Yamani dafa ñëw ne ko hal raaytu rabbuka yaa amirul muminin ndax yaa ngi gis sa borom yow mi nga xam ne yow yaay commandant wu jullit yi tey yaay capitaine u jullit yi yaay njiitu jullit yi mu ne ko afa ahbudu maa laa ara naka laay jaamoo ku ma gisul kon bu Seydina Alioune waxee dëggal ne yàlla dañ koy gis kon ku weddi gis yàlla yow nag bu dee nag branche ba nga jotee ñu jottali la ñoom la ñu dégg mooy yàlla kenn du ko gis waaye yow demal ak loolu waaye ñun branche bi ñu jottalee ñañu jottali am nañ ci ay preuve yu leer ndax lépp ay mbind la këyit wax ne yàlla dañ koy gis waa ji ne ko waaw kon nag yow Seydina Alioune loolu nu muy demee Seydina Alioune di leeral ba ne ëwalu diine li jiitu ci suñu diine ji mu ne maharifatuhu mooy ñu xam yàlla mu ne wal kamaalu maharifatihi maanaam matu xam yàlla googu mu ne mooy at taxdiisu bihi mu ne mooy nga dogu ci dogu goo xam ne dara du la ci jële mu ne wal kamaalu at taxdiisi bihi maanaam dogu googu matuk dogu googu moom mooy lan mu ne mooy at tawhiduhu bi Cheikh Moussa ne nañ ko jàpp mu ne mooy nga kennal ko moom yàlla mu ne wa al kamaalu at taxdiisi at tawhidihi maanaam matuk maanaam kennal yàlla googu mu ne mooy ay lixlaasu loxo li bàyyi daam dox mu ne mooy nga sellal ko ki ko sellal nag mooy ki nga xam ne dañ na ci parti moom dafa bokk ci ñi nga xam ne moom la suñu borom wax ne usil hikmata ca xaddis bi wala yadruku min ay way xarajat mu ne lii di nga neelu maanaam ubbeeku ci yàlla ak xam yàlla mu ne na nga ko wëri te bul xool ndab la koy def mooy lan kon ki nga xam ne yàlla dañ na ci parti ñun buñ nee Baye Niass nee na xam nañ ne Baye Niass waxut waaye ka waxee ca Baye Niass moo wax ñun dégg wax ja la ñuy déglu ñu jëriñu ko xam ne yàllaa wax ak ñun buñ nee Cheikh Abdou Khadre Djeylani ne buñ nee Serigne Touba nee na buñ nee Alaaji Malick nee na kon dégg nañ ci yu wuute yeeg yu bari yi ak yu sew yi waaye nag dem ci li nga xam ne mooy maanaa bi nga xam ne moom moo leen téye courant bi doxal micro bi moo doxal lampe bi kon ñun courant bee ñu ëppal solo waaye du micro beeg lampe bi kon nag ñun ci pays boobu la ñuy dund ci la ñu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru dimbale mu ne waa kamaalu al ixlaasi loxo mu ne sellal googu nag lan moo koy matale mu ne naf yu al allah ok mu ne alkamaalu al ixlaasi loxo mu ne maanaam matuk sellal googu mu ne naf yu al tajzinati mu ne mooy nga denc lépp li nga xamante ni moom moo di bokkaale mu ne waaye nga denc lépp li nga xamante ni moo di ak moy te kon nag bokkaale mooy réere yàlla mooy yàlla mooy réere yàlla macha allahu rabbi kon Seydina Alioune lii la indi ci xam-xam bii nga xam ne moom la Cheikh Moussa wooteel jamono te dañ ne diine ji dalil la wéeruwaay te foog naa ne Seydina Alioune gën koo doon wéeruwaay ci diine ji jafe na kon nag la mu waxoon buñ ko fekkee ci ñii nga xamante ni ñoom ñoo jottali kon nag dañu mën a gëm ne rek kon ñun li ñu ànd ak Cheikh Moussa li ñu waaw kay kon dañuy jàpp ne gëm ne wóolu ne dëgërlu ci ne lii nga xamante ni moom la ñu ànd ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru dëgg la goo xamante ne ñun ñoo ko war a dëggal ci dundin ci demin ak ci melokaan moo tax nag xaddis ba daal di jàngale mu ne te allux bi axlaahi laay na ngeen jikkoo jikkoy yàlla yi kon ki xam yàlla moo mën a jikkoo jikkoy yàlla yi man bu ma xamul daam mii naka laa mën a melokaanu daam ñun bañ ci tollee di doon ay jeune di Michael Jackson lu wala bagage yooyu am na ci photo yoo xam boo gisee sama karaw gi kërli bi boo ko gisee waay kenn mënu la ko wax mais bu ma ko gisul woon xaw ma ko naka laa koy mën a melokaano kon nag boo xamut yàlla gisoo ko noo koy mën a melokaano boo xamul Cheikh Moussa gisoo ko dundoog moom nooy mën a melokaano lan mooy melokaano yàlla yi nag mooy lasmaul usna yi kon nag ku ne xam nga yàlla rek sa wax dafa war a rafet
sa dox dafa war a rafet sa jëf dafa war a rafet maam Seera Fall ñu ne bi ko maam borom Touba libéré bi muy dox di dem dox na lu toll aw xàll bu ñu gestoo ñun lu ëpp ñetti téeméer ak fanweeri nit ak ndàngam topp nañ ko te yëgu ko ndax doxin weeg njàpp bi moo leen neex ñu xam ne kii am na luy yëngu ci moom loo xam luy dëgg yàlla bi mu gestoo ñëpp ne girib ne ko naam Fall loo wax lañ wax loo waxul waxuñu ko kon nañu xam ki ñu àndal ku mu doon nañu xam lim ñu jox lu mu doon képp ku am alal bu la rombee da ngay xam ne am na alal da ngay dégg ñu naan xoolal der ba na mu sete xoolal na mu nii xawlal na mu naa képp koo xamante ni dafay entraîné bu la rombee da nga naan yii xoolal waa ji ni mu ceenee xoolal nu mu aldee képp kuy xeesal noonu waaye yow nga xam yàlla ba pare boo rombee gars yi ne cim wala nangam war ngaa xoolaat sa bopp waay war ngaa xoolaat Cheikh Moussa nañu bañ a yablu Cheikh Moussa ci jaam ñi waaye nañu xam ne loolu bu ñu ko defee tamit yablu sañu bopp la nañu xam maqaama bi nga xam ne allah nañu xam maanaaw ndimbal li nga xam ne ni moom lañu suñu borom defal ñu defaroo ci ñu teewoo ci fi may tëjee nag ngir ñu mën a xàmmee lii ñu yor lan la gën koo xam boobu ngir ñu gën koo mën a téye ni ko Baye Dame waxee Seydina Alioune ba tey ci téereem boobu ci Naxjul Balaa nee na feeñu waaye yàlla suñu borom yi kenn mënu ko dajal kon mooy li mu wax léegi kenn mënta xam yàlla xam goo xamante ni misaal yeeg masala yi ci yàlla yëpp mën nga koo dajal peeg ko kon bu boobaa mu am fu yàlla yem te loolu mënta ne kon nag doo weddil kenn lenn waaye loo yeggul bu mu jàpp bul tax mukk nga jàpp ne xamoo suñu borom parce que suñu borom moo ruqete jeex suñu jëmm ji rek saa su ne scientifique yeeg médecins yi gis ci lu bees waaw. ok doomu maam Ansu Ñang la ñi dégg maam Ansu Ñang xam nañ ki mu doon nitu yàlla la boo xam ne ci yoonu Tijaaniya bu mag la macha allah rabbi nekk fii boori Kaarang silmang téere bi mu ngi ko tuddee les dispositions d'ensemble des prières dans l'islam maanaam xeetu julli yi am ci l'islam yëpp ginnaaw julli juróomi maanaam bu fekkee da ngay naafila ngir xool ku bëgg ku war a doon sa soxnaak bu dee da ngaa réer la alal ju bari wala ngeen am mbokk mu réer man ngay def ak yenn nag pour taw mu ngir rek yor lu bañ ko gën ko jàpp kooko mu ne dafa am koo xamante ni Abdullah ci saxaaba yi moom moo ñëw jottali loolu ne ko yaa rasulilaay war ki war kaw dafa bari amul lenn warteef yooyu boo xam ne mooy ma sëkk sama digganteeg yàlla nee na yonent bi ne ko loolu mooy nga saxal ci sa làmmiñ bii di tudd yàlla foo mën a ne déglu leen bu baax de mu ne ko mooy saxal ci sa làmmiñ wi di tudd yàlla foo mën a ne nee na Muaz ibnu Jabalin daggee ci wet gi ñëw ne ko waa yaa rasulilaay mu fillah ñi seen jaasi lañ yor ni Mamour Khourédia Cissé meloon nga xam ne ñoom dañ doon xaar rek buñ ne jëwriñ Lamine Xuma wala Cheikh Lamine ca ta di gàddu seen i fetal ak seen i l'islam mu ne noppi nañ ci jeexal ko ci diine nañ mooy nga xam ne ñu yonent bi alayhi salaam ko tuddukatu yàlla yi yu sax yi Muaz laajaat ko ne ko saalixiina yi mooy ñi nga xam ne garab yu ñu tudd saalixiina aritaat ak yooyu yëpp ñan ñoo ñu ci ëpp payoor ca yàlla mu ne ko tuddukatu yàlla yi mu def point doog a indi julli woor asaka ak yu demee noonu mu ne waaye nag maanaam waaye bi sax moo bi mu utilisé ci France la mais maanaam genre dàq ak samp doole lii muy wax mu ne ko waaye tudd yàlla ju sax ji ci làmmiñ dafa compensé moo boobu la ci compensé mooy maanaam dafa weccee yeneen yëpp nee na Ababacar gestu ne ko daa katu yàlla dafa mel ni day jël nañ yonent bi balaa Omar di wax mu ne Omar mu ne ko Ababacar wax na la dëgg kon xool leen li ñu yor ni mu toll nañu ko xàmmee Cheikh Abdou Qadir Jeylaani nag dafa ne tasawuf moom ñeenti xaraf yi dafa firi boppam mu ne taagi mooy al tawbatu mooy tuub mu ne lan mooy tuub ci li nga nekkoon ni ko Baye Dame waxe woon ana jëm naa ci lii mu ne nag ci ñaari xaaj nag la tuub gi am
mooy ki nga xam ne ci làmmiñ la ak ci xol te Cheikh Moussa leeroon na ko nee na astafurlah ak 11 billahi min seytaan astafurlah laqul baka 11 billahi min seytaan rajim musal la ci seytaan lan moo la ci musal bàyyil ay bagaasam mu ne kon astafurlah dafa mel ni kuy bay ci kaw tool di dagg ñax mi baykat yi xam nañ li ma bu taw bi tawaatee day ñax day sax mu ne waaye nag astaf tuub gu mat gi mooy buddil ñax gi boo ko buddee ba mu demaaleeg doom ba bu taw bi tawaatee dootul sax mu ne kon mooy tuub mooy loolu déplacement bàyyi nga lépp ñëw ci lii mu ne siin googu bu fekkee bàyyi nga li nga jàppoon ñëw ci lii mu ne siin gi ñetti sew na lay taxawee mooy lan asafa foog naa saar boobu am na ci alxuraan mooy les rangs mooy da ngay doon koo xam ne sa lépp dafay jublu kenn ki li ñu jox lu mu doon ñu góorgóor ci jë daam waxee liggéey bee ñu woote ñun moo ñu tax a jóg kon nag nañu xam ne Cheikh Moussa ci moom la ñuy amee yonent bi ci moom la ñuy amee yàlla suñ borom ci moom la ñuy amee Serigne Touba ci moom la ñuy amee nitu yàlla yi taalibe nag bu demee ba ak taalibeem mat moom digganteem ak Serigne xam nga lu fa ne defal lii nga def bàyyi lii nga bàyyi ndigal la fa mu jëm nag suñu yoon newu ci kon nag nañu xam ne lee nga xam ne xalif ba digle na ko nañu jàpp ne ci liggéeyu Cheikh Moussa bi liggéeyu pay yàlla bi macha allah wasalaatu wasalaam ala rasul allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam jërëjëf suñuy jaar daal dañu nekkoon nag dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal na station bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.